Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoon ak yéen. waa dëkk bi yëpp tàggoo nañu coono fan la ñuy jëlee soow mu baax ndax Cheikh Sow indi na solution bi Cheikh Sow ñëpp naan ko neex sow Touba gi yëpp ak li ko wër moom la ñuy wër Cheikh Sow neex sow soowam baax na set na te it neex na boo amee xew soxla ci sow ak lu mu bëri bëri quantité boo ci soxla boo ñëwee ñu jaay la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المرفوع ملكني القرآن كالمثاني ربي من قبل ربيع الثاني ملكني القرآن كالمثاني ربي من قبل ربيع الثاني حفظ بالذكر العظيم الشان من لسواي ساق كل شان مسكت قبل العام بالقرآن حتى غدوت مورد الظمآن ملكنيه الله بامتنان تمليك باق نافع حنان asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nuy seetaan ci senevision.com ñu ngi leen di nuyu rafetlu ànd bu ngeen di ànd ak ñun ci kàddu gi seen mbokk Arouna Cissé ci wàllum caméra bi ka ñu ji féetal di Serigne Mame Thierno Diop di jaajëfal mbokk yëpp tey nag ñi ngi am mbégte mu yaa ñëw fii nga xam ne moom moo di ci pàkk bu tedd bii di Madiana 6 ci pàkkub Serigne Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou Mbacké ibnu Khadim Rasoul di ko ziar bu baax Serigne bi te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko sant bu baax it ci nangu gi nga xam ne it moom la ñu nangul jotaay bi te kenn ku nekk xam fi nga xam ne it foofu la xat-xat yi jamono toll di sant mboolem rek kilifa yoo xam ne ñi ngi teewee li nga xam ne moom moo di waxtaan wi di leen ziar di leen nuyu ñoom ñëpp su ko defee xam naa ne kon du ñu guddal rek jotaay bi tey li ko waral mooy fekk si sëriñ bi fi nga xam ne baaxoo nañ ko fee dégg te it ñëpp xam nañ fi kàddoom muy ku tedd gi sunu yaakaar Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim Rasoul tey rek sàkku si ay kàddu yu waxtaan ci sëriñ bi su ko defee rek danañ ko tënk rek ci ñaari anam fenn fu nekk rek sëriñ bi cof fa dara baaxee ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi su ko defee rek xam naa ne fi ñuy njëkke mooy sëriñ bi ak alxuraanul karim ak ni nga xam ne it noonu la ko fonkee woon ak fi nga xam ne it foofu la tegoon alxuraanul karim waaye pàkk bu tedd bee nga xam ne mooy boxaatul mubaarak ca njaareem foofu it kenn ku nekk xam ne sëriñ bi ak taxawaay ba mu fa amoon kon sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou Mbacké moom nañ mbégte mu yaa ngir ànd ak yow ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen delloo nuyoo wa izaa huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minhaa aw rudduhaa sadaqallaahu al-aziim di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wi nu bàyyi ko de weeru sallallahu alayhi wa sallam de weeru Seexul Xadim loolu yi ngay laaj ci sëriñ bi nag xam naa waxtaane ko ci ay weer sax du tax mu mat waxuma laa ay diir waxuma laa ay minute naa kem kattan rek sëriñ bi mooy alxuraan Sayyidatuna Aïcha dañ ko laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan mooy jikkoom nu meloon mu ne jikkoom mooy jikkoy alxuraan kon day mel ne alxuraan ju saxe yori loxo yori tànk di dox noonu rek lañ ko mën a misaal boo bëggee xam sëñ bi rek xamal alxuraan boo bëggee xam alxuraan xamal sëñ bi ndax yonent boobu yi nga xam ne moom léppam alxuraan la daf ko doon ci zahir ak ci baatin waaye it yàlla fekk defal ko mu fekk ci fi ko yàlla jaarale boo ko dee misaal daal mooy environnement bi mu gimmee te environnement alxuraan nga xam ne ci leer alxuraan ak leer ñoo ko seq di Mbàkke ak Mbusoo bi yàlla def mu teel a bëgg alxuraan lool teel ko man lool waaye nag daf ko bëgg-bëgg goo xam ne ku dul yàlla mi ko wax ak yónente bi mu ko wàcce bëggee ko noonu waaye mu terale ko noo xam ne nag kenn mësu ko terale loolu li ciy firnde mooy yaakaar naa ne boo doon wër adduna sépp kërug lëm ñu wut ko ne kërug alxuraan la
fii rek la am mooy fii Cheikh Abdoul Ahad tëdd fi mu fekk alxuraan it danaa wax ne xëy na sax conditions yi ñu war a jox alxuraan fekkutoon ñu jox ko waaye mu ne loolu sant na leen ci ndax ñoo ko téyel ba mu jot ci waaye bi mu ci jotee nag la ko fab nag jox ko àqam dëgg nag mooy bari na ci alxuraan loo xam ne sëriñ bee tax mu alxuraan am ko booba kaa ngi yi dañ daa def ku ci toog dañuy fab alxuraan fab sab tànk ngega naa yoo ko bu ñu laajee nga ne alxuraan ci kaw alxuraan la ilaha illallah sëriñ bi nag moom day wut lal ba gën a rafet teg ko ca moom tëdd fi suuf la ilaha illallah di ko joxañ di ko sotti gëtt goo xam ne gu seer la muy sikki di ko xëpp ji da ko wutuloon sax ay mbubb yoo xam ne ci lay xëpp sikki si nga xam ne du laal mbind mi li ñuy wax jëfire moo ko njëkk a sos kaamil ni ko sëñ bi bindee ak ni mu koy warmaale ci moom la jëkke buy bindu la alxuraan am na ay normes yu mu indi yoo xam ne moo ko jëkke te moo ko fi indi lii da nga koy mboqal lii da nga koy weertal lii da nga koy ñuulal lii da nga koy xonqal lu ci ne am na lu muy wane lu muy signifié loolu ci moom la tàmbalee kon ay kaamilam boo gisee kaamil bu am murid bind ragal naa ne sax kaamil buñ bopp bind ko bëriwul ñu dul murid di ko bind bu dul kaamilu moo lii néewaa na ngeen kaamil boo xam ne ku dul murid bind na ko néew moo amul de waaye bëriwul ndax loolu yàllaa ko may ñi ëpp ci ñi bind kaamil ay murid lañ te bopp ko mën koo bopp mooy bind ko te doo ko xool waaw loolu moom yàllaa ko defal waaye ay mbindiinam moom dong ko am rafet xalima ak aar bi mu ci am maanaam culture mbindiinu murid loolu sëñ bi rek ko am nga xam ne booy xool fa bind way tàmbalee ak fa muy yem ba ca suuf da ngay day mel ne fa laay yay tollool ak waqaf ya ak mbindin wi la sëñ Fall doon wax naan mbind moom bala ko nit a man ñaar yi da ci ànd araf yi di nur lam doon te bu ci ne nekk fa mu war a ne ci allahu akbar doon ñu sëñ bi yar ci mbindin ñëpp seen mbindin noonu la mel bu fa bon fukki nit li leen bindloo ku ci ne fa mu war a yem ak fa kee di tàmbalee doo ko xaw a xàmmee ndax mbind mi day yaru te araf yi day nur liñ doon te bu ci ne day nekk fa mu war a ne waaye mu wutal ko ay feggu yoo xam ne ay dafa wutul ay wuude ñoo xam ne liggéey wuude la ñuy def aju ko ci nag da ngaa war a doon askanu wuude nag ndax ay kilifa yoo xam ne daanaka moo leen jur ay bokk yi sant Mbàkke yoo xam ne mook seen bàyyi bokk sëñ Mor Anta Sali daana leen def loolu li wuude war a def ñu defar fegg yi ba noppi defar jëfër yi te jëfër yi ci dar lañ koy defaree wuudee ko war a def bu noppee sëñ Mudu Masamba Jóob du dem sëñ Masamba Jóob mu defar loo keesu weñ gi nga xam ne tëgg ko war a def kon loolu am na lañ ci yoone kon da ko daa wutal ay fegg yu rafet wutal ko jëfire moom moo ko njëkk a sos nga xam ne kon kaamil bi da koy wutal ay fegg ngir protéger ko wutalaat ko meneen mbubb ngir darajaal ko ak fonk ko mbubb moomee nag ca lay sotti sikki si mooy jëfër ji dafay def jëfër yi da ko wutal ay laar yu koy wër nii laar yooyu ca lay sotti sikki si toujours muy xeeñ la ko leen jigil li mu naan ko nag yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi anta sabili wal anis li qutta faiq al maqis bi xidmati al maahi rais mukayisi bil milhami qiraatuha kanzi wa jaahi wa issati uniltu biha kawni lada allahi sa sidqi allahu akbar kitaabun majidun min majidin mumajidin li abdin majidin nawar charqa wal xarba la ilaha illallah moo tax yàlla may na ko ci loo xam ne ci nopp masuñoo dégg kum ko ci may ci bët gisee su kum ko ci mas sallallahu alayhi wa sallam jox ko ne ko sama borom moo ne naa la ko rafaatale jox na la ko may ma moom nga ko moomeel gu wér moo tax mu sañcee def lu ne mu jaraloon ko it lu ne di ko jënde njëg yoo xam ne da ngay booba bi kaamil di jar dërëm moom boo dikkee téeméeri dërëm nguur la lay jox moo tax ñëpp dañoo bàyyi woon li ñuy def ku mën a bind rek di bind di ko andil ndax boo egsee rek sa aajo faju ku mën a bind lu dem bind lu andil ko waaw yaa ne naar yi duñ jóg ci guddeeg bëccëg bu saxaar wàccee njëriñ dañuy waaj ba defee ay gàdd di ñëw ay kay di ñëw di andi rek di bind mbind loxo di ko andil ku dikk mu faj sa aajo sëñ Masamba Diop am na bis naar bu ñëw egsi rek sëñ bi joxe sëñ bi ab kaamilam sëñ bi ne luñ la ci daa jox boo ko mos a bind mu ne ko ñetti dërëm sëñ bindu bataaxel jox sëñ Masamba Diop boo demee na ma bégalal borom alxuraan jooji joxal ma ko ñetti téeméeri dërëmi ngurdu ci koo xam ñetti dërëm lañ ko ci daa jox bi mu diggee sëñ Masamba jox ko ñetti téeméeri yëkkatiwaat leneen jox ko ne ko maa la ko neexale yow mi ma may sëñ liggéeyloo ma
ndeysaan waaye nag kaamil bi moom kaamil bi ci sëñ boole woon moom mën koo yóbbaale ndeysaan mën koo yóbbaale mbindam mii nga may bàyyi rek doy na ma denc ko man waaye kaamil bi moom am naa kaamil te mokkal naa alxuraan ndeysaan tubarkalla waaye mbindam mii laay barkeeloo waaw daal tere la naar bi ñetti téeméeri dërëm ñetti téeméeri dërëm bu kenn xamul nu muy toll léegi boo ko doon seet allahu akbar loolu nag moo tax suñu borom may ko ci alxuraan lu muy kenn loo xam ne kenn mosu koo dégg nga xam ne waxtu ba masaanee ci këru njëriñ bëgg a xam sëñ bi fu mu toll ba dëdd na bëgg dégg muy riir di tari alxuraan wala sikki xeeñ la nga xam ne jege na la wala nga dégg bunt yi bu ko defee ñu ne borom mu ngi ñëw ñëpp defarwaat noonu da ngay xamee sëñ bi lu dul loolu doo xam fu mu ne ci alxuraan rek lañ koy wut ci nga mën a demee ngërëmam ci nga ko mën a liggéeyale boo bëggee mu bëgg dëgg rek indil gone gu wattu alxuraan wala nga indil ko kaamil bu masaa di tëju sax tëjoom yooyu nga xam ne la mat weer kenn du ko gis danaan tëju bi nag borom alxuraan bokk ci ko indi téere nañ ma ko téyel di ma ko teralal ba ma génn yeewel ko sama bopp gisal ko sama kenn ku mën a doon nag sama borom ma soxla nañ ma may ba ma génn waaye alxuraan bokk ci la ilaha illallah waaw moo tax yàlla rafaateere nag ko tabarkalla mu man ci loo xam ne ku dul moom mënu ko ndeysaan ba ci naar boobu nga xam ne xeetam wépp dañoo mokkal te moom mënta mokkal dara amutum xel moom mën da mokkare mu ñëw ci sëriñ bi ne ko sama askan wépp di dañoo baaxu mokkal alxuraan te man mënumaa mokkal te ku fa mokkalul sax duñ la may soxna doo fa tekki dal tabarkalla sëriñ bi daal di teg loxoom ci bopp bi ne ko iqra lu gudd la waaye ma tënk ko rek iqra mu tàmbalee bàqara ba ci inama sabilu mu ne ko bisimilah yamal foofu ba suba mu del si mu defaat ko ba ci walaatu jaajloo mu ne ko yamal foofu ba suba mu del si mu defaat ko walaatu ba ci mil jëndi tonnaas mu ne ko dee ko defe noonu rek ñetti fan yi na nga wàcc waaw kon nag yaakaar naa sol nit alxuraan moom ci ñetti fan te sol ga yëmut ci alxuraan kese ji daa àndaale tafsir beeg tajwid beeg tartil beeg lépp tafsir aataytika alquran tilawatan wa tafsiran wa tajwidan nan la ko waxee la ilaha illallah kon nag sëñ bëgg alquran ko bëgg goo gi sëñ bëgg alquran kon naa tax murid yëpp war nañoo bëgg alquran pour dara sax ngir ni ko sëñ bi bëgg bu fekkee secteur yi ba dëgg la sëñ bëgg sëñ bi dëgg la war ngaa bëgg alquran ngir bëgg ko sëñ bëggoon sama gaañi nag waxtu bu ne dañ naan kullu muridin jenn ji te duñ wax ji ci des kullu muridin bi yeloo si yasadu wa innahu min al asam bu baxdu geneen kullu muridin mi ngi ciy wer gi te duñ ko tudd mooy kullu muridin bi yeloo su fal widim tilaawatan li xëyri zikr xatu si ku su ko jébbalu sëñ bee la digal ne la yow mi ma yaakaar digal naa la ngay jàng alxuraan loo man boo makkalee del jàng subu wala juróom isib wala gën jaanewu ñetti isib wala loo man waaye xëy te jàngoo alxuraan du ndigalul murid kon na ko murid xamee noonu tabarkalla kon mi ngo macha allah mu di ab soññee boo xam ne yaakaar naa murid yëpp war nañ cee jot incha allah danañ ànd ak sëriñ bi ak bokkantu fële ca njaareem ñu ngi sant bu baax ci kaddu yi macha allah am na solo lool kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke da ngay ñaan bu baax it ci bërëbu liggéeyukaay bu yees bi suñu borom def ci tawfeex bu baax seen Bukaaruna Cissé ci présentation bi ci wàllu caméra bi maam Thierno wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen.